waye damay wax lu gat la tay ñu ñoo ci juroom minute wax tuti mu jël ci seen ci juroom minute ndax ñi ci am kat dañ lo do ba def ak ray ñu teew yépp ñu gëjë ci nit am bu xaar su ko defé ñu ñoo bi nek dama ci jittal imam awmi rabbi mo ñu yow ma do law nasim imani ci sa gi ñew ñu gëna di rappel ci seen turu imam ñu goor bu yew bu baax di bëral ñu ñu jabo ci daal malik bi fi nek Serigne Babacar Sini Sandi Serigne Babacar Sandi ni soxna roqay si bu Serigne Babacar si moy ñuy jur soxna roqay mo ci di jami ñu ko yaay Serigne Babacar di ci bikki dañu dal fa def ci lu activité yépp ñom la ko serigne abdou tegon ci seen loxo mom mi mo fa nek ñu ñëw ni sax ci suba ñu ko xamni hadara ju baye ni ko xel lool te effectivement tax ay dogit ci ñoo kon te waye fi ak ñu na lool ci en tant que talib ñu talib ci ci dess ci moy soxna selek nga xamni ñoo rabbalo seenu bok mu soxla asiyatu si mu seen mam as mu seen jami momu tam ku dëkk ci ban li rek xam nga taxaway ya te dafa jigeen du man goor la lañu daan woy nga soxla ummu borom seen moy kenn nga mu gën tubay asi soxla asi ni non la taxaway motax ñu kon mo jamm ndax bu suñu gëna aduna da la jamm joju tabbi mo nit muy borom xam xam borom yitté ñu ta xam dara e di bu ko xéba jittal na la ñu gis ni sa ma xam na ba nit la xam na su ko jittal na tek ci ñoo rek bu démé du nelaw ndax lolu wax duma xam ci mom kon mom ni di seen ay sa dina ko nuyu ziar ko dina wax ci mom sax lu gatt sax dina wax ci mom la jox sax dina wax mom la waye ñu ñu ba tax dara rooñe ci mom imam adam ba imam day sopp na ko defaru dañu melni gatt golo ku ne ci tor bu ñu xexé yaq tor ba bu juggo lek tor bu ñepp amé jikko du melni ci mo am election yi nga jall ci jamm ñi ñu am jamm ñepp am jamm waye bu ci ko lamul
Ah, bu yabo nak mo lo ndugul fene di jang
Yalla bu dara mo feewal sa ba do xamni keur bi mu deuk
Kalau mau ngelihat ada tuh, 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 kalau mau ngelih